nek na lo xamni yag nañ ko mebet donc ni kebe mer mom c'est pas la première fois ni ñëw di fi indi ay affaire bon li tax ma def ko moy biñ ñëwé indi ay niwon ay matériel pour district bi fi adapté wul won ak ki bi ak li fi nek donc mani matériel mi ngi fi taxaw di yaqku yag fi mo ñen ñi defa nga lacc ñu li mi ngi feulé mané pourquoi pas ñu défal hôpital bo xamni matériel yépp na ñëw bu indi waté matériel na dugg fofu nek fofu pour askan bi mën ko jariño def ci liñ ci bëgg def bon ma and ak ci ak ay partenaire nak ak sama fondation and ci ak Roi Jean Nancy Mackay Foundation and ci ak Mater and ci ak ay yenen ño xamni ñi ngi ñëw di ma jappalé ci liggéey bi may def ñu bokk gëm gëm donc tay bu ñëwé kébé mé tay ba li ay at yu ñu waxtané ba mu xew tay donc sante yalla rek mo ci war non lolu mom tay ku ne bëgg na def lu baax manam na lo xamni suñu borom rek mo koy def ci nit xam nga do ni man ma def li motax may mu defal ma li wala la ku ne tay bëgg nga def lu baax ku ci nekk bëgg nga baax mais li seigne blad wax daan li seigne blad daan wax naan baax yom na way dëkk ci mo jafé kon lolu nimbal suñu borom la donc tay le fekk ma ñëw di retourner wat di gess sama askan bon lolu lumay sant yalla la xam nga parce que mënon na baña nek mais tay le fekk ñu ñëw fi rek di jappalé askan bi diko tek ci yoon lolu lumay rafetlu bu baax la quoi ah mais xam nga tamit bon physique be mère comme li nga wax xeyna mënon na nek soxla mag nañ fi investir tamit ci fan bobu c'est pas la première fois ñu fi sama premier dom mu nek def buguma tudd sa ay montant mais apo na valeur 500 millions bo xamni dinañ ko fi ci hôpital que de mer donc tay bu ñëwé ba nga xamni togaat nañ ak monsieur le maire ñuy waxtaan wax ay pexé bu bëgg commencer li nak tambalé ma kessa la luñ soga tambalé la wayé bëgg na mu ég ak jamm ba ni ngeen ñëwé fi yeen ñëpp ngeen ñëwaat kenn bañu manké ñu xol hôpital yi parce que hôpital bo xamni 120 lits mo ci nek ak yenen am ñaari bloc opératoire buguma djoum ci li ci nek lepp parce que lolou du sama domaine mais xamna dina len jox li ci nek lepp xam ngeen ni kon lolou du lu ndaw bima koy defit man waxna maire bi ni len ñun li lañu mën te ngeen di def espace bu mag ba ngeen xamni euleuk bu état bi ñëw bu ko yobbu ci benen niveau du jaar toj tabaxat day ñëw rek yok dolem mu nek nga xamni continuité lay doon lolou mo waral tay ñu dajé fi donc ndax mën nga ñëwaat ci cour bi ak yow en tant que fils du terroir wa kemmer yag mebet lu melni un hôpital dinge sono nga ñëw réaliser ko est ce que qu'est ce que cela vous fait waaw tay xam nga tay Sénégal amna noy waxe rek nit ñi dinañ fatte lan mo tax ngay def li ngay def xaaliss lu mu dugg dina ko yaax tay bima waxe ni nangam lañ ci def rek nit ñi dinañ fatte soxla yu mëna fet mais montant bi lim tollu nit ñi di xalat donc man yépp yu may def duma bëgg di wax montant ni mu toll sama objectif mooy li ma bëgg a yegg ak li ma bëgg a defar rek mu mat waaw tey nag bon li ngay wax xam nga nit bu bëggee dara da ciy nekk ku ci nekk da nga naan da nga bëgg a réussir mais est ce que li tax ngay réussir yaa ngi koy def chaque jour boo ko defee tey suba nga tëb ko defaa ko tey suba nga tëb ko loolu mënul ànd ak réussite tey bu fekkee doomi dëkk bi dañuy yàgg bëgg lii bëgg ko def dañuy def lu tax mu tax ñu def ko alal neex na trop ñëpp ñoo ko bëgg mais fii loo fi joxe rek da nga ko xañ sa bopp tey lii di dem ci hôpital bi wallahi azim xaj na si man xaj na ci sama famille xaj na ci keneen ak keneen mais dafa fekk ni bu sa soxla askan taxawee da ngay fàtte sa bopp fàtte sa famille tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi am na ñu ma fi ëppale mais mun naa la waatal ci yàlla ne amul ñu ma fi gën a rëy xol mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nag yor seen alal toog jàpp seen ñambar am fi ay ndombay tànk jot nañu ñëw wane seen bopp ndax yàlla xam ne ni suñ borom sutural na ma de waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ëppale fuuf toog ci dëkk bi ni tekkeen wala jot na nag waxuma sax kebe maire mais Sénégal laay wax nañ bàyyi toog di xaar état naan état mooy ñëw moo war a defal lii ñi nga xam ni Sénégal dimbali na leen fekk ñu fi guerre ñu jàng ci école publique yi ba tey am la ñu am dem université ñu leen di joxe bourse ñu retourner am la ñu am li lay war a suli nañ ñëw jël seen alal def ci réew mi parce que état mu def lépp Sénégal pays sous développé la amuñu alal kon ñi nga xam ne ñoo am as tout nañ ko boole ñëw defar dëkk bi mais buñ toogee di xaar naan dëkk bi lii
état li état là état kuñ ci génné mu manké muy yow di man di kenen kon nañu bay tiaxane ñu nekké ñu ñew liggéey ñun ñëpp défa suñu réew ku ci nekk li nga mën nga def ko li nga xamné yow nga yaakaane li soxla wako xeyna amna kenen ku koy wër suba ba ngon té mënu ko tek botam kon buul néwal dara sa ñaadërem bi bu ko xép sa doolé bu ko xép ki tok nga may ko loxo mu jog buul ko xép na xeyna ko tok na ay at mënul jog kon tay jotna ñu bay naxanté bi jot nañu baye naxanté bi ñu nekkante ci réew mi def ful ak fayda liggéey ñu ñëpp ñu bolo défar Sénégal bu baxé ñun la baxal su boné ñun la bonal xamay dara yalla xamna lool suma ci xamone dara na la tontu mais man duma wax luma xamul luma wax lu ne rek xamna ko xam nga lool nak bu neex yalla dina ci gëssu ma xol luma ci xam bu yalla défé ñu gisonté wat na la tontu li nga xamni mom la xam dañu gisé fan yi amna ñu ben kërëb bu bess mo dem naka ñu dem waaw dama nekkon San Antonio dem Atlanta ané bima délwa San Antonio lol la rek xam nga parce que ni mom danaka señ bi mang ki bëgg yag ma sha Allah xam nga luñ ci amul won duñ ko ci amati xeyna fi nekk di gungé suñuy rak rek di len jappalé xam nga di len may xop parce que amna xalé yo xamni chaque jour ñi ngi ñaw Yalla melni ñun xam nga donc tay buñ ci nekké ñuy gis rek lol rek mo ci téyé waye